voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu série YouTube bii di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne da leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walfu Sénégal kay faxaal bi xeer misiyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn voilà di jaajëfal bu baax a baax sunu abonné yi di leen wax ni macha allah partager sem commentaire yéen ñi nekk ci TikTok bi wala Instagram bi Facebook bi YouTube bi yéen ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal voilà dañuy résumé tuuti rek ci actualité comme Sénégal rek li fiy xew rek saa su ne voilà lu ñëw ci penc bi rek ñu indi ci suñu xalaat voilà gis nañ ay xale maanaam noonu lañ ko mën a waxee ay xale lañ daal gis nañ ay gone yoo xam ne daal dañuy nekk ci plateau yi rek di wax te moo ne de ñi ñuy waxal wala li tax ñuy wax bu ñu xamoon ni ñoom ay xale lañ kenn warul tayle seen live voilà ndax gone moom boo doonee gone gis am réew ñu jox ko ay gone te gone yooyu ñu jox noonu amuñu ay caaxaan lépp ñu ngi ko bëgg a teg ci ak dëgg yow nga nekk xale ba pare fekk ñoo xam ne nii dañoo jël te sénégalais yëpp xam nañ ni ñoom dañoo jël ñoom gisoo leen ci télé yi gisoo leen ci plateau yi ñoom daal ñu nga toog fañ toog yéen ñi nga xam ne nag ay xale ngeen war a defar seen avenir ndax ñoom defar nañ seen avenir loolu lañ wax ndax ñoom yor nañ ay milliards ndax loolu lañ leen di toppee yéen nag ngeen nekk ay gone war a defar seen adduna voilà waaye di tay la seen live te kenn ku ci nekk ma ngay am ngóore nekk ci plateau yi wër di wax te la ñuy wax maîtriser wuñ ci dara waaw dañ leen a fay wala fayuñu leen loolu moom yéen la concerné mais daal ñun dañ leen di dolli tuuti rek ci conseil mooy boo nekkee ndaw voilà am avenir voilà am nga métier wala amoo métier bul nangu ku la dugal ci yoo xam ne ni maîtriser woo ko voilà adduna bi dafa avancé voilà yow li ngay concentré wu nekk ci nit wala nga nekkal fi nit wala yow yaa jël daal opté sa bopp di wax loo xam ne nii maîtriser woo ko génnal ci yooyu ndax adduna bi dafa avancé war nga mën a indil sénégalais yi xam-xam toog ci man bu may toog ci plateau bu may invité ci plateau du ma fa ñëw ngir di wax ci nit wala di wax lu ma maîtriser wul damay fexe ba def samay recherche voilà damay fexe ba gëstu samay xam-xam voilà buñ ma invité ma mën koo partager ak sénégalais yi waaye wax dëgg yàlla du ma fekk ay nit ñoo xam ne ni ay ndaw lañ ñu jox leen am réew mi ñu leen jox mu nekk lu sérieux ci ñoom caaxaanuñ ci ndax bi ñu ñëwee li ñu wax dafa leer jub-jubal loolu ba xasee ba génn ci ab dirigeant rek kooko caaxaanatul ndax moom da cay jiitu d'abord kon bu fekkee yow da nga nekk ndaw ba pare bëgg a ñëw di jàppuli sa loolu di wax loolu di wax ni gëmoo loolu noonu te yow xamoo ñi loolu dafay nekk loo xam ne yaa ngi ci erreur loolu dafay nekk loo xam ne ni yaa ngi ci erreur moo tax xale yi nga xam dañoo nekk ci plateau yi di wër buñ leen tayle bu leen nungu ñu tayle leen ay gone yi ndaw ngeen buñ leen taylee fii tamit buñ leen yóbbee ci ndumi si tamit ñi leen yebal wala yéen a yebal seen bopp voilà duñ ci mën dara voilà te bu boobaa diggante bu ndaw bi ngeen fay nekk wala diggante bu yàgg booba tayle ngeen seen live voilà xam nga patriote yi boo gisee ñu nekk ci internet bi patriote yi yëpp a ngi liggéey man patriote yi ma gis yëpp ñuy jàppale ñi fi nekk ni lu tax ñu continuer ci lii nii dañ leen a gëmloo procès te dañoo xam ne ñii am nañ ci ñoom yaakaar te chaque jour saa su nekk ñu ngi leen di jàppale ci projet boobu noonu mais nag nekkuñu rek di wër ci plateau yi di sosal ay nit ñooñu luñ fi def la ñëpp xam ne luñ fi def la voilà ñii nag demagul fenn voilà ñoom seen lépp seen ginnaaw bandang teel nañoo déclaré kenn ku ci nekk déclaré la nga yor beneen bi ci des ne kenn ku ci nekk poste ba nga nekkoon ba nga doonagul dara ba la neexoon mënoon nga caa am loolu la neex comme ñëpp waaye defuñu ko jub moo tax ñu ñëw bu ñu agsee ñu leeral
yëkkati seen loxo kenn mun leen a topp ci dara loolu leer na ci seen bopp yi voilà loolu moom kum leeru sa bopp rek dalaa neex moo tax nag ñooñu amuñu ay caaxaan nekkuñ ci seen caaxaan yi ngeen ne voilà bu nekkee da ngaa nekk ndaw góorgóorlu nga dem nekk ci sa bopp balaa ndaw lee rëcc nekk ci ay plateau ñu lay éviter ngay wax loo xam ne ni maîtriser woo ko loolu yaa ngi ci danger loolu nañ ko xam baax patriote yii dañuy liggéey dañuy jàppale tamit seen président bi ak seen premier ministre bi parce que ñoom gis nañ ni ñii ñu dëggu lañ ñu bëgg réew mi lañ te fekk patriote tamit mooy ki nga xam dafa bëgg réewam bëgg ànd ak ku jub chaque jour saa su nekk voilà dañu du question ne maanaam patriote dañoo nekk fii rek di wax sàcc diw sàcc defuñu loolu ña nekkul sax am na ñu nekkoon ci gouvernement Macky Sall te leer ma ni ñooñu anañu kenn déggoo leen ñu attaqué leen déggu leen te xanaa dooni ma fukki nit rek ñoo nekkoon ci gouvernement Macky Sall bari na ñoo xam ne nii nekkoon nañ ci ñoom waaye déggoo benn yoon nit ñi di leen attaqué wala di leen sosal wala di leen wax déedéet ñi nga xam ñoo ci gënoon a fes voilà yemuñu woon fan war a yem voilà ñooñu tey ji nit ñi dañoo xam ne ñii dañoo jël moo tax ñu ànd ak ñi pour jàppale leen bu ko defee nag voilà Sénégal jëm ca kanam waaye yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a nekk ci ay plateau ndaw ñi nga xam dañoo nekk ci ay plateau voilà ay nit di leen jay voilà luñ leen di jox bari na wala bariwul voilà ñoo demal seen bopp ñooy waxal seen bopp voilà lu ñu maîtriser wul nañ ci génn voilà ku fi wax bu duwal fi sa boppit wax dëgg fa yàlla de te man dama leen a yërëm ndax li tax dama leen a yërëm moo yoruñu dara waaw koo ci jàpp fi mu tamit koo ci jàpp tamit yóbbu ko ci ndugg sin gi ay jooy la fay nekke ba wala mu nekk fa day yërëmtul te fekk voilà c'est trop tard voilà moo tax kon moytu leen parce que ñi ngeen di xeexal ñu ngi ci seen i roq yor seen i milliards ni mukk ñenn ña daw nañ génn réew mi yëpp lu tax ñuy daw loolu sax war nga ànd ak sa conscience xam ni man ñi may xeexal lan moo tax ñuy daw voilà lan moo tax nit nekk fële ni waxal ma jox ma lii lan moo tax mënut a ñëwal boppam ci plateau yi moom wax contre défendre voilà parce que am na doole ndax am na mu koom waaye yow yuroo dara waaye yow la ñuy tayle nga nekk ci plateau yi di tarara rek waaw loolu moom dafa nekkoon li nga xam ne nii dama leen ko doon conseiller li nga xam ne nii yéen ngi ci plateau yi di wax lu ngeen maîtriser wul voilà site internet yi moom ñu ngi fi rek ñoom voilà beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci maat yi xam nga ñun bii moo ñu tooñ waaw ñun moom bii moo ñu tooñ ñun ñëpp a ci yem nag wax daal mooy suñu problème voilà yàllaa ñu ko nattoo daal waaye ñun ñëpp lii moo ñu tooñ voilà xam nga boo nekkee protocole wala boo nekkee conseil nga nekk ci wetu président daa yombul voilà loolu tamit tànnuwaay la yàlla bu la tànnee nga nekk ci wetu président mooy yow yàlla tànn na la yowit voilà ndax président du n'importe voilà président yàlla mooy comp rek ca la mu yor ak ca la mu yor voilà jox ko ab jaamam voilà léegi nag yow buñ la tànnee nga bokk ci ña nga xam ne ni conseil ngay doon wala protocole ngay doon yow daal yaa ngi ci biir palais bi kon yaakaar naa ni bii moom soo ko mënee téye dina baax lool wala nga maîtriser ko ba maanaam am na yoo xam ne nii waroo ko gën parce que boo nekkee palais moom ak boo nekkul palais bokkul voilà boo nekkee ci état ak boo nekkul ci état tamit bokkul voilà jub-jubal gi fépp la voilà kon xanaa léegi ñi nga xam dañuy opposé wu xanaa war ngeen a nangu ne kon ñii moom ñëpp lañ yemale voilà ndax bu doon loolu kon kii nga xam ne mi ngi woon biir palais ànd ak gars yi ci xeex bi voilà tey jii voilà ñu daat koy bàyyi mu dem voilà léegi loolu noonu lañ ko mën a waxee maanaam xëy na mën naa am comme déplacé nañ ko fi xëy na mën na am faneen lañ ko yóbbu loolu ñoom ñoo xam daal waaye en tout cas daal li tax lu tax ñu dàq ko noonu laa ko mën a waxee voilà ndax comme jógee dafa am nekkoon mooy dafa am émission boo xam ne demoon na fa voilà muy sans limite gée nga xam ne ni invité woon nañ ko fa voilà mu waxoon ba wax loo xam ne nii wax dëgg yàlla ku nekk ci wetu président wala ku nekk biir palais ku nu wóolu koo xam ne président wóolu na la ba tegle ci wetam am na yoo xam ne wax dëgg yàlla waroo di ko wax voilà waroo di ko wax moo tax di téye bii baax na lool boo nekkee ci wetu président lu am solo la ndax président du n'importe
bu la xëccee ba tànn la def la conseil rek am na yu baree war nga xam ni kon man nag nekkatuma n'importe nekkatuma maanaam fu ma éviter rek ma wax lépp déedéet bu ma éviter sax parfois war naa mën a gàntal ndax am na yoo xam ne ni mën ngaa dem ba ci plateau bi voilà journaliste yi posé la ca question yooyu noonu te doo ci mën a ñàkk tontu voilà loolu kon parfois sax voilà nga bañ a wuy ji sax day gën ndax président bu la tegee ci wetam am na loo xam ne ni wax dëgg yàlla warutu la ndax dafa am yoo xam ne warul di senn voilà warul di senn loolooy dëgg voilà bu sennee rek buñ la dàqee tamit yow la voilà en tout cas daal voilà buñ ko dàqee ci poste bi xëy na mën naa am ñu tegaat ko ci beneen poste ndax moom wax dëgg yàlla jàmbaar la te patriote la gisoon nañ ko ci wetu président gisoon nañ engagement bi yéen ci aju moom kay waa sans limite moom xam nga leen moom waa journaliste yi moom xam nga leen voilà yaa ma gën a xam buñ lay posé yenn question yi sax boo ci tontu sax doo ko xam mën ngaa tontu ba dem lu yàgg door a ñëwaat nag ni man est-ce que li ma wax ëppul voilà fekk nag c'est trop tard voilà moo tax nag bu ñu tekkee sa ndombal tànk da ngay nangu rek te muñ rek te xam ne voilà àdduna moom noonu la rek ndax suñu borom foofu la yemale mbir mi rek léegi nag buñ la dee fal ci beneen poste bu ëllëgee leçon lay doon ci yow voilà boo defee waaye patriote nga daal moom maat yi patriote nga voilà nangu rek def engagement ndax gis nga Cheikh Omar Diagne ngi nii voilà nekkoon na biir pale gis nga ba mu fa jógee dafa am engagement xam ne patriote la voilà mi ngi continuer voilà xalabul gaay yi voilà wax dëgg yàlla mi ngi ci yoonam voilà mi ngi voilà kon loolu yëpp tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye daal ñun suñu problème daal bii moo ñuy xaw a tooñ waaw waaye boo xasee ba dem nag voilà biir palais moom ba nekk ci wetu président teg la ci wetam moom am na loo xam ne moom wax dëgg yàlla waratu la nag wax dëgg yàlla kenn yéene wala ko nag ndax ku gis sa engagement xam ni voilà ndaanaan nga voilà kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ni soo nekkee ci palais ak boo nekkul palais bokkul boo nekkee ci état ak boo nekkul ci état bokkul voilà ñii nag wax dëgg seen jub-jubal gi ñu wax voilà ak teg réew mi ci yoon léegi nag leer na ndegam kii moo wan a kii barki dee moo njaay lañ ko fan patriote bu mag la ci xeex bi la bokkoon ndegam moom lañ mën a jëlee foofu ci poste boobu noonu voilà kon waxantuma laa nag keneen kon ñii seen jub-jubal gi wax ni lu dëgg la kon gars yi bay ba ngeen xam ne bay ba ngeen xam bokk ci ñoom ak ku bokk ci ñoom lañ yemale parce que jub-jubal moom ñëpp lañ ci yemale te loolu nag mooy li nga xam ne nii wax dëgg yàlla mooy équilibre moo tax xale yi maa ngi leen di conseillé ni leen xam leen li ngeen di wax bu baax a baax Sénégal ba ñu kenn wax sa xalaat voilà ba ñu kenn wax li nga xam ne ni moo nekk sa bopp waaye saaga wala dooti wala wax loo miti loolu moom yëpp ko koy def ku nekk rek yaa ngi ci dansé ñi caaxaanoon de kafu ñu réewunu boo xoolee seen engagement yi ak seen liggéey ñoom est-ce que am nañ bureau sax nekk ci terrain bi di liggéey Sénégalais yi nga bëgg a taxaw fee di leen saboté en tout cas daal moom loolu la ci dal moom na nga xam ne moom yaa ko teg sa bopp Sénégal ak tardé gi mu tardé ñu am engagement ñu jox leen réew mi ña xam liñ leen fi tegee ñoom xam nañ bu baax a baax lan lañ leen fi tege ñoom xam nañ ko xam nañ lu tax sénégalais yi tànn ay mag yi jëmm la dofuñu xam nañ tamit li tax ñuy topp ñii xam nañ ni loolu ëllëg mën nañ koo def ñu topp leen te xam nañ ni loolu duñ ko def voilà te xam nañ ni Sénégal dafa tardé am na luñ bëggal Sénégal ñooñu di sonde ay mag yi jëmm voilà ay ndaw nekk ci plateau yi leen jàppalise lu leen ci fekk ngeen xam ne yéen la rek voilà lii moom nekk na li nga xam ne bokk na ci li ma leen doon conseillé ñi nga xam ne yéen a ngi nekk ci plateau yi di wër plateau yi rek ndax bii man ak yéen a yem nag voilà yàlla moo ñu nattoo wax voilà kon mi ngi noonu Madi ma nekkoon pale voilà nekkoon ci wetu président voilà yaa ma gën a xam poste boobu moom ñàkk na ko xëy na mën naa am waaw parce que tamit patriote la voilà nanu nga dogal bi yàlla rek te xam ne yàlla moom voilà mbiram noonu la voilà beneen bi ci des tamit moo di gis nañ koo xam ne tamit moom it wax dëgg yàlla kenn ku nekk yaa nga cay wax daal yaa ngi cay indi sa gis-gis waaye moom it daa tay la boppam xamul lu mu demee noonu quoi moom xamul ni xanaa Sénégal lañ nekk xamul toog muy dox daa jeex ci réew mi kenn ku nekk nag yaa ngi ndax dara moom bu xasee am rek kenn ku ci nekk la nga cay wax am na ñoo xam dañuy wax ni kii dafa amoon poste ci ñi nga xam ne voilà dañ leen waroon di fay te daawuñu liggéey mooy ki wax ju rëy ji ndax wax ju rëy ji man duma ci jaar ki nga xam dafa jàpp sunu premier ministre bu baax bi Ousmane Sonko bu bëgg Sénégal bi Ousmane Sonko mi nga xam ne ndeysaan macha allah ni mu sonni guddi ak bëccëg mi ngi daw wax dëgg yàlla li mu bëgg Sénégalais yi saa su nekk nit ku mel noonu maanaam taxaw jub kocc wan ak njub voilà ay nit ñoo xam ne daal waxuñu dara ci ak njub
maanaam bokk di ko sosal bëgg di ko saaga chaque jour guddi ak bëccëg wax dëgg yàlla koo xam ne chaque jour saa su nekk mu ngi leen di wax fi mu war a jaar mu ngi indi ay exemple yoo xam ne ni saa su nekk ay nit daal ne bëgguñoo dégg lool ñoom daal dañuy nekk fële ci seen roq voilà ñu fay leen wala fayu ñu leen ñuy wax lu leen neex premier ministre te dara du leen ci fekk loolu nag daa jeex ci réew mi ñu nekk nii ndax premier ministre nag wax dëgg yàlla dañ ko war a respecté voilà parce que premier ministre la ñun ñoo leen fal bu yor nañ doole joo xam ne bu leen neexee voilà mën nañoo voilà luñu leen waaye dafa am loo xam dafa jaaruwul taal sa caméra nii voilà di wax loo xam ne nii voilà yow kan kay wax dalay leer ni yow bul la yow mënoo génne foofu sa bopp buñ la fayee lañ lay fay jërutu ko voilà léegi nga sànq sa bopp ci lan voilà yow Sénégal bu avancé ak guddi yow ku la xool xam ne yow wax dëgg yàlla topp xam-xam ne ko ci yow kii li mu wax maîtriser ko xam ni buñ jaaree fii lii ak lii di wax loolu guddi yow maanaam toog muy dox googu noonu xaw ma moom nga woon xamu mu nekkoo woon waaye en tout cas daal dugal nga sa bopp tey ji ba nu jël si la lii yëpp yow yaa ko teg sa bopp voilà parce que premier ministre jotewut ak yow dara xamul la sax voilà yow ba ngay taal sa caméra di jàkkaarloo ñenn ñi nag dañuy wax naan voilà xëy na bopp bi non d'accordul de kii waxam jure yi ni mu ko doon waxee dafa tegloo de dafa tegu nekkul waxi dof de wax ju tegu li mu wax dafa leer voilà ni mi di amul benn problème bu leen ko fee indil nag ay kayit dof ak yi kenaaw maanaam man li ma ko mën a jàppe mooy mag mu réew la rek mag mu taxaw réew voilà ñenn ñi ñu ngi naan benn ñetti téeméer lañ ko jox kan ñetti téeméer boobee noonu tey ji sànq na ko voilà ndax xam naa ni fee moom voilà yaa ma gën a xam fële voilà mooy 6 mois yooyu nga xam ne ni war nga koo tëdd xam naa ne leer na ma ne moom buñ la attee moom xam naa ne da nga ko tëdd 6 mois ba 1 an sax mën nga koo tëdd parce que li problème bi mooy li nga wax moo rëy li nga waxal premier ministre dafa rëy kenn sañu cee jaar kenn sañu koo tegaat ndax dafa am loo xam ne ni dafa jaaduwul voilà ci magum jëm mu maskal la nit lu mu ñàkk war naa doy loo yàlla warul jël ñàkkam googu nag daal koy wéer nit ana yàlla voilà nit boo sabab loo lu mu tuuti liggéey lu mu tuuti mën ngaa am loo ci suturloo suñ borom toroxalul kenn waaye bu leen jël lépp bëgg koo wéer ci ay nit ñi ay nit lañ comme yéen am engagement bëgg Sénégal buñ leen gën a bëgg Sénégal nit bu mu ñëw di la wax loo xam ne ni maîtrise woo ko yow ab sénégalais nga voilà diw moom ñu jox réew ab sénégalais la moom dafay liggéey ba agsi fi yow it mën ngaa liggéey ba egg foofu mu egg ndax yàlla moom wax dëgg yàlla ñëpp la yemale ci jàmm ñi yaa ngi dégg waaye yow ci sa jëmmi bopp ñu wax loolu loo xam ne yow maîtrise woo dara ca la ngay wax nga yëkkati say kaddu yoo xam ne maa retari bay wax ay waxee ray ak yi kenn xamul loolu rek danger la boo xam ne yow xamoo li nga doon wax voilà tax xamoo tamit article bi nga xam ne war naa tegu ci sa kaw boo ko xamoon doo ko wax voilà moo tax gis nga ko da nga wax dara boo fa jógee jàppoon nga ne yow boo taalee sa caméra rek boo waxee loolu jeex na lu egg yow vidéo bi xamoo fu muy yegg bu eggee si gars yi dañ lay jël si te léegi internet bi voilà dafa yombal lépp voilà fii ngay taxaw léegi def vidéo léegi yaaga ngoon ñu daal lay récupérer xam nga ni xamoon nga loolu bu baax a baax xamoon nga ni boo defee vidéo boo teewaay danañ la jël si voilà léegi nag jël si nañ la nii tey jii voilà ayo boo eggee foofu bañ enquête la te nag dafa laaj enquête nag parce que dafa am yu baree bari yoo xam ne nii da koo révélé wax ko voilà te loolu dafa nekk loo xam ne nii kii ko wax waruñu koo bàyyee noonu la ana lan moo tax mu wax loolu voilà xanaa du ñàkk xanaa du poste bu mu doon am xëyul woon ñu ko doon fay xanaa du loolu xanaa dafa ñënki xanaa dañoo dàq ay gaan lu ci mën a am rek wax ji bari na ci waaye en tout cas daal nekk na ki nga xam ne ni waruñu koo bàyyee noonu mu dem parce que réew mi dafa sérieux te ñii ñu joxe réew mi nii dafa am ñoo xam ne nii bu ñu sañoon suba ñu perte lépp voilà ñu perte lépp te loolu kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax tur wi nag daa xaw a sell parce que ñoo dégg ñoo moo tax jeeruma ci tur wi waaye en tout cas xam naa ne daal dana réccu lu tax ma doon wax lii moom ndax moom duñ ko bàyyee noonu moom danañ def ci moom enquête voilà te ki muy tuumaal ak ki muy saaga jotewut ak moom dara ndax kooku bëgg réew mi kese voilà moo tax mu am engagement bëgg a teg réew mi ci yoon voilà ay nit yoo xam ne dëng nungu wuñ ñu teg réew mi ci yoon waaye dina jeex voilà kon ñu ñëw tuuti rek ci Waly mu poor Waly Bodian wax dëgg fa yàlla liñ naan daal xel war naa dal
voilà Wally dégg nañ ko ci déclaration bu muy wax mu ni koor xanaa day ñaari koor waaye koor bi nga xam ne moom la Wally yor moom voilà ci ak jubal la koy teg voilà nekkul ni maanaam koor boobu noonu moom Wally nee na koor boobu noonu nga xam ne moom la Wally jiite mi ngi dox voilà koor bi Wally jiite moom mi ngi dox moom leer na ma wax na ko mu leer nañ kan Wally bu jaax moom li mu wax leer na koor bi mu jiite moom mi ngi dox bu fekkee nag Sénégal daa am ñaari koor ñu wax ko voilà parce que dafa am ñoo xam dañoo taxaw ni koor doxatul dara doxatul voilà dara du dox parce que tëdd muy dox moo jeex voilà toog muy dox jeex na voilà nekk ci ay poste xëy gontu bu weer dee ñu fay la mais loolu mais fu mu am ci àdduna bi mais loolu ñi nga xam ne sax dañ leen ko doon defal waroon nañoo xam ne lii du wëy bu ñu amee ay njiit yu jub day jeex voilà loolu avancé wul am réew yow loolu sax yow boo jotee ci xaalis boo koy lekk moom ndax dina neex tëdd ba weer dee ñu fay la ay nit nekk bi nii di bëgg dee di xëy di liggéey di xëy di liggéey di ñafe seen life yow la ngay jot booy tëdd muy dox ñoom jotuñu ko am réew daal ay nit ñu jub ñëw ni dañuy teg ci moo tax sama benn xarit nee na ma wax dëgg yàlla de sa gars yi de xaw ma luñ indi da waaye indi nañ climat bu baax moom Sénégal climat bii fi am nii këj na fi ca 1900 ga waaye dafa mel dañoo indaale climat sa gars yi loolu lañ ma wax de mu ne ma yow sa gars yi daal xam naa ne climat moom ci réew mi indaale nañ ko moom climat sedd lay wax nii nii maanaam sedd bi ma ne ko waaw xam nga yàlla dafa naxul kenn yàlla maanaam yàlla boo ñëwee wadu ak njub rek wane ak njub nekk ca yoon a jiitu ca yow yàlla mën naa def ñi topp sa ginnaaw ñëpp topp la ca loola noonu te bu boobaa yàlla mën naa wàcce yërmandeem wàcce lépp voilà climat rek ngeen gisagul mën ngeen a gis leneen lu dul climat ndax yàlla moo bëgg ay nit ñu jub voilà bu ngeen jubee rek mu wàcce li nga xam ne ni maanaam occidentaux yi li ñu am ay climat ak yooyu noonu mën nañ koo am ndax ñoom dañoo teg lépp ci lu jub te ñoom wax dëgg yàlla ay occidentaux lañ voilà daanaka sax mën naa ne voilà am nay jullit waaye Afrique ni jullit yi mel fii ci Afrique yaakaar naa ne meluñu noonu nga xam ne 100% voilà musulman meluñu foofu noonu comme occidentaux te da ngay gis ne maanaam gis nga leen seen réew yi boo fa demee seen climat yi noor ak nawet macha allah day parce que loolu yëpp mooy dañoo tegu ci yoon wu jub kocc kenn du sàcc kenn du randal kenn du def dara te loolu dafa baax te àdduna loolu la baaxewoo moo tax ay njiit yu jub bu la ko yàlla maye waxuma la climat waaye mën ngeen a am leneen raw climat alhamdulilah nag sant yàlla ndax climat dafa baax waaye koor yi ñu daan romb te sunu njiit yi dëng yi ne woon fa daan tàng jër de moom koor gi kay sa waay gars yi fu ne leen daan daw di dugg voilà kon daal mi ngi noonu voilà moo tax àdduna chaque jour saa su nekk rek suñu borom dafay wane ci jaam ñi di am lu mu leen di wan di leen misaal voilà wan na leen di leen am ngeen ay njëriñ yu baax voilà yoo xam bu ngeen leen jàppalee rek lépp dinaa ko indi lépp dina wàcc sooba yàlla gàtt na suñu borom voilà dina ko wàcce voilà te loolu yaakaar naa ni kenn ku nekk war nga koo xam moo tax bu ndaw li jógee rek dem di attaqué loo xam ni maîtriser woo ci dara boo ci maîtriser dara sax dañ la koy nangul nga wax ci xam-xam sax ñu nangul la nga wax loo xam ne sa xalaat la ci réew mi ñii de ni ñu doxee buñ doxee woon nii nangam nag waaye da ngay gis ñoo xam ne la ñuy wax moom voilà yaa ma gën a xam da lay leer ne kii am na ñu nekk ci ginnaaw wala du coobere boppam moo ñëw mooy toog di wax di attaqué te loolu ñoom ñu ngi dugal seen bopp te xamuñu ko voilà kon daal yaakaar naa ni lii nekkoon na li nga xam ni moom lañ leen fi doon indil fii ci 94 Walfu Sénégal dee leen way di abonné dee leen way di partagé dee leen way di sem dee leen way di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen share bu baax a baax gis nañ ànd gi jaajëf